dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. waa procureur de la république moom lan lay def laaj wi la yor wi xëy samp ci xëtam gu njëkk journal booba ne ci mbiram Farba Ngom ñoo ngi wéy di ci dégg ay discours yoo xam ne discours ethniciste la maanaam ay kàddu yoo xam ne ci wàllu xeet ak waa solo tege yéenekaay bi ne yooya kàddoo ngay gën a bari ci réseaux sociaux yi te dégguñu ci benn yoon procureur de la république. commissaire police ba Boubacar Sadio moom wax na ci ne yooyale discours ña ko yëgati du ñenn ñu dul ñu ne woon ci nguur gi fi jóge te ñooña nag mu ni ca seeni ñaawteef la ñu wéy di bokkatu. docteur Tapsirou Ba feelu ko ne yooyale corde sensible kenn waru ci jouer ndax loola dafa mën a indi xàjjaloo gu rëy ci réew mi quotidien waxtu woowa yeggee ñu plaidoirie maître Abdoulaye Tine muy wax ci rapport scientifique bi parquet judiciaire financier ak mbiram Farba Ngom mooma sax la ñu laas di xamal ne jur na révolte maanaam fépp ca Fuuta yéenekaay ba ne ñu baree bari ci ay ñoñam ña ngay taxaw fas yéene koo jàppale yéenekaay bi ne loola li koy màndargaal mooy dajale koppar gi nu sumb journal bi ne ci ñaari fan rek dajale gum nanu luy tolloog ñaar fukki million fas yéene koo dimbalee Farba Ngom critique gis ci ne farandoo Farba Ngom yooye Pastef la ñuy toppandoo ci dajale koppar googa ñu sumb muy levée de fonds Les Échos ne bu weesoo fukki million ak juróom-ñeent yooye ñu ko dajaleel takk wàllu it yokkal na koy avocat yi yéenekaay bi ne doxub ñaxtu di grande marche pour la résistance it jàpp nañu ko alxamis ñoom ñooñu Farba Ngom yi waxtu woo point actu di lim ñu Farba Ngom bokkal APR te li coowam liy rëy kenn déggu leen ci muy Abdoulaye Daouda Diallo Thérèse Faye ak Oumar Sow Kogère Abdoulaye Seydou Sow mel ni ku leen di gaar wàlla ca boobaleb journal ne ñi Macky Sall gën a teral ak ñi gënoon a fës ci élection législative yi ñoo ne mees bi coow li taxawee yéenekaay bi ne Abdoulaye Daouda Diallo teewut ca siège ba waaye teew na ca ziara omarienne bi Thérèse Faye moom yéenekaay bi ne patt la maye RUR Kogère ak mouvement des femmes mères ak CCR yéenekaay bi ne kenn gisu leen kenn déggu leen ci coowal Farba Ngom gi moom Farba Ngom Aliou Sané coordonnateur Y'en a marre ma ngay sàkku ci Le Quotidien ñu sàmmonteeg àqam ak yelleefam maanaam lépp luy droit wam na ko pôle judiciaire financier respecté boobale pôle judiciaire financier sax Sud Quotidien ci la xëy ne def na bilangub ñeenti weeram yéenekaay bi ne loola geneen dee lay tekki ci cré yi ñu des ci mbiram koppar yu nu lu bal ak libération mi nu yeggee lu bees ci coowal Tabaski Ngom yéenekaay bi ne bu weesoo investigation yi dig di amal division des investigations criminelles journal bi ne section de recherche itam dugg na ci ubbib enquête bi dig di amal ci mbiram fonds covid ci cantaanek pôle judiciaire financier libération it ma nga ñuy xabaar ne feeñal na lu bees loo xam ne newutoon sax ci rapport cour des comptes yéenekaay bi ne yooye mbir ca ministère de la femme lañu ko gisee journal bi ne bambulaa bu na tëj ci tëgg wëndeel moo fa amoon alalu réew mi yéenekaay baa ngay faram-fàcce naka lañu ko caxat-caxatee ca ministère de la femme googa booba lépp yéenekaay ak yeneen it yeggee ñu braquage ba amoon ca hôtel Riu Baobab Vox Populi ne braquage ak fusillade kay moo amoon ca hôtel Riu Baobab yéenekaay bi ne defkati ñaawteef yooyu gannaaw bañ duggee ba am lu nu sàcc ba nuppi dañoo bloqué ca buntu ba waral ñu wàcc fa oto ba di sokkante ay bali fetale gendarme ya wallu si woon boobaleb hôtel Walf Quotidien ne maa leen di jox détail yu boobaleb braquage yéenekaay bi ne gangub luy tolloog fanweeri nit la waaye journal bi ne lañu fa sàcc taxu koo bari ndax ca boutique daar ya lañu yem am yu ñu fa jël gannaaw loola ca la takk der ya yegg si ñu sokkante ak ñoom ay bali fetal ba mujjee daw Le Quotidien ne waaye dawuñu ak loxoy neen ndax mujjee nanoo yóbbu fukki million ak ñaar ak i objet de valeur révélation ne li jara jooy ca mooma lépp mbir sax du xaalis bu nu yóbbu waaye publicité bu bon la ngir tourisme ci Sénégal Air Sénégal moom l'observateur ne càcc gu réy fa am hold up en plein ciel la ko yéenekaay ba tuddee xamal ñu ne partenaire Air Sénégal bi di Carlil jot na luy tolloog 58 millions ngir loyer daal di confisquer ay documents d'immatriculation boole ca di sàkku lettre d'intention d'achat wu ñaar fukki milliards journal ba xabaar ñu it ne fukki milliards ak juróom benn yu teg téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ak ñaar téeméeri junne ak juróom benn moom la ñu luyee ab roppalaan di A321 boo xam ne naawut boobaak léegi ñaari at journal bi ne fukki milliards ak ñeent it lañu fay ci beneen avion boo xam ne dafa paan boobaak léegi am na juróom-ñaari weer ANACIM mi journal bi tuddee gendarme de l'aviation civile sénégalaise ma ngay sàkku ay mise à jour ci délégation de pouvoir yi waxtu woowa ARTP di ñaawlu ci yéenekaay yu bari bokk ca lii quotidien ni opérateur téléphone yi doxalee mu ne respecté tuñu identification abonné yi njiital ARTP it ma ngay sàkku ca booba lépp yéenekaay ci opérateur ak askan wi yépp ñu sàmmonteeg réglementation booba ndax woo wala réglementation la ko tax a jóg mooy xeex ñàkkum kaaraange gi ak ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo téléphone di ci defi ñaawteef manquement yi ci administration bu Sénégal moom enquête ne ma ngay wéy donte président Bassirou Diomaye Faye amaloon na séminaire ca booba lépp administration publique yéenekaay bi ne waral mu songaat booba lépp administration ak première édition camp jub-jubal jubbanti Seydina Oumar Touré njiital ASP ne rupture mooy it fàttali principe yi ñi nga xam ne dañoo mel ne ñu ko fàtte waxtu woowa ca l'info ña doon xeexal projet ba démb ña ngay artu yéenekaay bi yëgalee ñu noonu lancement
financement plateforme CRDP 50. journal bi ne Mao Wan sociologue daal dinay fàttali ñi nekk ci bopp réew mi tey ne ñu baree bari dañoo def sacrifice ngir révolution bi am ci Sénégal tey sotti kon nag nanu moytoo fàtte loola. maître Bamba Cissé ne li ñu war a moytu bari na Pastef it mu ne war naa jiite réew mi ni ko askan wi bëggee teg ko ci principe éthique te bañ a def njuumte yi ñi fi ne woon def. Vox Populi ne Aminata Touré ca lancement activité cadre de réflexion démocratique booba daal dinay def ab diagnostic maanaam càmbar lim tuddee crise d'éthique et de la morale. Aminata Touré misaalee booba lépp crise ci ne église yeeg jàkka yi saa yu nu xëyee mu fees dell ak nit ñoo xam ne it saa yu nu yeewoo di sàcc mu ne te moo ne diine yépp danoo aaye sàcc. Aminata Touré loola tax muy woote révolution comportement ak manière de penser maanaam ni nuy doxaleeg ni nuy xalaate war nañu koo xoolaat. Nguuda Mbuub sof ca loola ne constitution bu Sénégal nekkagul ba tey seetu boo xam ne réew mi mën na caa gis boppam. gone gu góor gu faat boppam waccal lettre daje ay waajuram lii la ñu Les Échos xëy yeggee yéene kaay bi ne Malick N la mu bind ca booba lépp lettre mooy daa doyal sëkk ci dund gi xamle na nag ni kenn defu ko dara mere wurit kenn te itam ma ngay dem te amu ca benn réccu. journal ba ne loolaa nga xewee Grand Yoff ñu jóge Grand Yoff dem Casamance ak Le Soleil mi xëy ci plan Diomaye pour la Casamance yéene kaay bi ne yegg nañu ci waxtub investissement. journal bi ne booba lépp plan enveloppe juróom fukki milliards ak ñett lañu ko jagleel fanweeri ak juróom-ñeenti téeméeri millions. journal ba ne atum 2025 bii lañu cay jot booba lépp plan nag di PDC yéene kaay bi ne dana tax Ziguinchor Sédhiou Kolda fàtte fitna ga fa amoon te ñu baree bari ñàkkoon ci seen bakkan ñeneen ña amee cay laago yooyu la ko gën a sabab di miin yooyu sax yéene kaay bi ne jële leen fa maanaam déminage bi mooy li nu gën a jox yi te maanaam mooy farata gi ngir ñu baree bari ña dawe woon ca seeni dëkk mën faa dellusiwaat ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.